بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نفسيني جلسي عندك الإمام حافظ ابن أحمد الحكمي يتيرم بو أم صلو بيدي سلم الوصول. kon niñ ko déggee ci doon jàng bunt bi ñuy jàng tey, boroom dafa wax ne faslun min ashirki fi'lu man yatabarraku bi shajaratin aw xajarin aw buqatin aw qabrin aw naxwiha. kon bunt boobu mi ngi jëm ci loolu. nee na min ashirki bokk na ci bokkaale fi'lu man jëfi ka nga xam ne yatabarraku nee na dafay barkeelu nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne nit ko da koy def ngir dolli kooko moom ci wàllu addunaam la wala wàllu diineem la. nee na barkeeloo bi shajaratin ci garab, moo xam garab gi pas-pas bu mu ca yor ba di ko barkeeloo. pas-pas yi ñuy yor ci garab yi bari na, léeg-léeg nga dégg garab goo xam ne dañ ne gi garab moom ci cosaanam garab gu barkeel la, ndax tudd nañ ko ci alxuraan wala yu mel noonu. zeytuun la wala lu nuroog loolu, ñu ne des koy barkeeloo. wala ñu ne garab gi am na nit ku baax ku fi mas a jaar julli woon na fa, ñu ne kon kooka garab gu barkeel la daal di tàmbali di ko barkeeloo wala lu nuroog loolu. mu ne aw xajarin wala doj wi mën naa nekk doj wu ndaw, mën naa nekk doj wu rëy, montagne, waaye dañoo jàpp ne bu barkeel la boo xam ne sharia néewul kii barkeel na ñu ñëw tànnal ko seen bopp di ko barkeeloo. aw buqaatin wala pàkk, maanaam foo xam ne daal benn terrain la boo xam ne dañoo jàpp ni kii terrain bu barkeel la, nit ña di ñëw di fa sàkk si barke. aw qabrin nee na wala muy ab qabru boo xam ne moom it dañoo jàpp ne nit ku baax lañ fi rob, ñu jàpp ne foofu wut si kaayum barke la. aw naxwiha nee na ak lépp loo xam ne nuroo na ak loola, moo xam ab tool la wala luñ bind teg ko fi béréb la wala lu ay jeexit yoo xam ne nit ku baax da ko moomoon, ñu naan lalam baa ngi wala dàllam yaa ngi wala nangama ngi, nit ñi di ko barke la, yooyu yëpp day dugg foofu. moo tax mu ne aw naxwiha. nee na yattaxidu dalika almakaana iidan, yattaxidu dalika almakaana iidan. nee na place boobee nga xam ne moo xam garab la wala aw xeer la wala dafa nekk benn terrain wala mu nekk bàmmeel, waaye nee na day jël place booba def ko li ñu tuddee ak iid. iid nag buñ ko waxee du caagi ni mooy feet ni ngeen ko xamee rek, waaye mooy béréb boo xam ne nit ki lay jaabante di fa dem ak ñëw. ndax dañ ne al iidu summiya al iid li annahu mimma yaud, summiya ma yaudu min alzamani iidan li audatihi. maanaam ginnaaw luy dem ak ñëw la, moo xam dañ ko jàpp par at wala par weer wala nu mu demee, kooku moom la ñu tuddee iid. loo xam ne nit ñi dañ fay jaabante di dem ak ñëw, wutal ko bis boo xam ne su jotee rek ñu ñëw. kon xaaj bu njëkk bi daf lay jàngal ne jëf yooyu bokkaale la. ndax nag bokkaale la gu mag wala gu ndaw la, kooku tafsil muy détail bi nga xam ne moom la ñu waxoon ca la weesu ca gannaaw moo ciy ñëw. day dellu ci pas-pasub nit ki. su fekkee ne dafa jàpp ne lii muy def nii du caagi ni njariñ li muy wut si ci moom la nekk, waaye daa bëgg a wuti njariñ ci yàlla bëgg ko jaarale ci lii, kooka bokkaale gu ndaw la goo xam ne day tolloog bàkkaar yu mag yi. muy musiba nag moo xam ne mu rëy rëy la, nit ki war koo daw. su fekkee ne nag dafa fas ne mbir ma nag fii la nekk, ku fi ñëwul perte nga, kooka moom alku na, ndax bokkaale gu mag ci la tàbbi.
moo xam loola nag ab xabru la wala ab dëkk la wala garab la wala doj la wala lu mu mën a doon ci àdduna loo xam ne yàlla santaane wut ñu màggal ko wala ñu barkeeloo xaaj bi ci des kon mu ne wa bayaanu ann ziyarata tanqasimu ila sunniyatin wa bidiyatin wa shirkiya kon beneen xaaj bi ci des ci darsu bi daf lay jàngal ne ziyaare qabru ñetti xaaj la nee na am na ci boo xam ne sunna la am na ci boo xam ne biddaa la am na ci boo xam ne nag bokkaale la kon yooyu yëpp dana la ko jàngal ba mu leer ci yow ñu dugg ci biir darsu bi kon mu ne hada wa min acmaali ahli shirki min gayri ma taraddudin aw shakki ma yaqsudu aljuhaalu min taczimi ma lam yadani illahu bi an yucazzama nee na hada loolu mooy gannaaw boo xam ne la li jàll moom jàll na mbir mi noonee la demee ci lam la jàngal ci li weesu gannaaw boo xamee ne tudd na mbir yooyee nga xam ne niti ordinaire yi wala ñam tudde moom niti ordinaire yooye la ñuy def haada day firi ne kon noppi nan ci loolu noo ngi tàmbali leneen mu ne wa min amali ahli shirki bokk na ci jëf yi nga xam ne bokkaalekat yi dañ koy def nee na min gayri ma taraddudin aw shakki te nee na lii muy wax amul benn déng-déng wala benn sikki sàkka maa ngi bëgg a wax joo xam ne amul sikki sàkka amul déng-déng mu di bokk na ci li nga xam ne bokkaalekat yi danañ ko def muy lan nee na maa mooy li nga xam ne yaqsudu dana ko jublu aljuhaalu ñu réer ña min taazimi ma ci màggal loo xam ne lam yazani llahu yàlla santaanewul bi an yuazama ci màggal ko nee na li nga xam ne ñu réer ñi moom la ñuy def muy dem di màggal loo xam ne borom bi tabaraka wa taala santaane wu ko nee na loolu la shakka ni ci bokkaale la bokk mu ne aljuhaalu foofu nag mën na cee dugg sax ñoo xam ne borom yi ay jàngkat lañ leen di tuddee ay intellectuels yoo xam ne nee nañ jàng nañ ba ami diplôme ci leneen waaye ci diine xamuñu ca dara mën naa doon ñoo xam ne sax dem nañ ba doon borom yi daraja mën nañoo fortaatu nag sax dara ci xam-xamu diine bañ naan kii xam na lu jëm ci langue ak luxal arabiya jàng na naxwu muy grammaire jàng na li ñuy tudde usulul fiq amaana sax jàng na fiq ba xam ni ñuy jàppeeg ni ñuy julleeg ni ñuy wooreeg yooyu yëpp waaye ferul ijji nag ci buntub tawxid nee na ñu mel noonu ñëpp ay juhaal la leen tudde moom maanaam ku réer la ñu réer ñooñu nee na bokk na ci lii wane ne li ñu def ak bokkaale la mooy di màggal loo xam ne yàlla santaanewul ne nañ ko màggal kon kat ndeke dees na màggal dara waaye day fekk yàlla santaane lool moo tax lam yadanillaahu la wax kon bu dee lu yàlla digle ne lii nañ ko màggal dañ koy màggal te yam ca nam ne nañ ko na màggale suñ jëloon misaal ci kaaba gi ndax dañ koy màggal waaw dañ koy màggal waaye nuñ koy màggale wër ko ak fóon ko wër ko ak fóon ko kon ku ñëwoon di raay ay loxoom ci kaaba gi di raay ci aw yaramam kooka weesu na dañ ko yem loo day daal di tàbbi ci njaaxu waaye màggal ga it kat da ngay yem ci lañ la def loo moo tax Omar ibn Xataab radiallahu taala anhu ba mu fóone kaaba ga daf ne amma wallahi inni la aalamu annaka xajarun la tanfau wala tadur waat naa ci yàlla xam naa ne yow mii yow kaaba gi aw doj nga woo xam ne doo jëriñ doo lor walaw anni ma raaytu rasul allahi sal allahu alayhi wa sallam yuqabbiluki ma qabbaltuk walaw anni ma raaytu rasul allahi sal allahu alayhi wa sallam yuqabbiluki ma qabbaltuk su dul woon ne damaa gis yonente bi sal allahu alayhi wa sallam di la fóon kon du ma la fóon wër géetam noonu kon xam na ne aw doj la boo xam ne moom ci boppam du jëriñ du lor waaye nag ginnaaw ndigalul sunu borom dafa ñëw wal yatawafu bil bayt al atiq
wër leen kaaba gi kon ndigal loolee mooy jariñ ñàkk a def ndigal la mooy lor waaye du caagi ni jëmmi kaaba gi ci boppam kat day mel ne aw doj boo xam ne daa yor barkeb boppam comme ni ko xërëm ya daan yore nit ña di ñëw di ko fóon di jariñu wala ñi cee def lépp lu leen neex boo fa demee tey nag taxaw xool da ngay gis xam jullit yi fi seen niveau toll ci tawxiid lu ne nag ngay gis ñuy ko def ñuy jéem a tere dañuy taxaw di tere lu nekk ñu di waaye duñ ca mën dara ñii nga yor seen i yëf di raay di def ci seen bopp ñi jël seen i mbaxana di ko ca raay di solaat gis ñeneen ñoo lenn lu nekk nga gis di ko def loolu lépp li ko andi mooy loolu mu wax ne maa yaqsudul juhaalu loolu nga xam ne ñu réer ñi dañ koy jublu min taazimi ma lam ya'zani llahu bi an yu'azzama màggal loo xam ne yàlla diglewul ñu màggal ko mu joxe ay misaal ci loolu yooyu yi mu wax mu ne kaman yalud bi buqatin aw xajari aw qabri maytin aw bi ba'di shajari muttaxidan li dalika almakaani ciidan ka ficli caabidi alawsaani nee na kaman mel ne koo xam ne yalud maanaam dafay muslu day wéeru day làqu defe ne ak muslaayam fam nekk bi boqaatin ci ab pàkk la jàpp ne daal fii daal benn boqaa mubaaraka la béréb bu barkeel la boo xam ne daal yow yaa ko tànnal sa bopp yàlla waxula ko waaye xalam nga daal tër say plan sa xalaati bopp ba jàpp ne fii moom daa war a am barke ku fi làqu ku nekk war ngaa mucc nga jël ko mu doon sa muslaay boobu nag noonu lay demee tekkiwul ne làqu mooy ñëw rek boof fa waaye am na ñoo xam ne jàpp nañ ne suuf sa sax boo ko tibbee def ci sa saag wala ci sa poos wala nga fas ko ci sa mouchoir yor ba di ko yóbbaale da lay aar da ngay mucc ci accident yi mucc ci làmmiñ mucc ci bët mucc ci nàngam xeet yooyu yëpp ñu defe ne suuf soosu da la ciy muccal kon xeetu teere boobee wala pàkk boobee nga defe ne da lay musal tax nga def loolu kooku dugal na la ci bokkaale aw xajari wala mu doon aw doj nag buñ ko waxee moom xëy na fii ñàkku fee am sax ñoo xam ne am nañ doj yi ñuy màggal waaye ca naar ya fa la gën a bare ndax ñoom seen digganteeg doj daa mel ne dafa am lu ca nekk ba tax na ña daan defar ay xërëm li ëpp ci ñoom sooy ba nga ne 99 ci seen i xërëm ay doj la woon ànd ak nag ne amoon nañ xërëm yoo xam ne leneen la waaye nag ci doj nag lañ daan yette nag seen i xërëm kon yooyu yépp da ciy dugg aw qabri maytin noonu suñ fitna foofu la ëppee wala qabru ab néew koo xam ne faatu na bañ denc ko ba àggal qabru ba suñ ko defaree ba nga xam ne ku ko gis daanaka sam xel day dem ci rafetaay baag cuuraay laag seddaay baag yëf yi boo ko duggee moom da nga daan fii àjjana la su ko defee ka jàngul amul tawxiid xel ma day daal di dem day jàpp ne moom fii moom loo fi sàkku rek daal di koy am su ko defee loolu moo leen di xëcc ba day jaral nit ko sax mu duggee oto fu sori jubal ci xabru booba bu dikkee mën naa bañ a nuyu nit ña mën naa bañ a def dara waaye day jubal xabru ba direct rek bu dikkee wax fa aajoom daal di dem loolu nag buñ koy wax yëmut fii dong waaye même ci réewi naar yi da nga fa gis njaaxum yu mel noonu yàlla xam ne dem nañ ci ab xabru ci benn ziyaara ci menn réew ci réewi arab yi ka nekk ci xabru ba di dajale leetar yi nga xam ne moom la nit ñi di sànni borom xabru ba ba mu ca sëqee di ànd ak moom dina won ne xoolal nit ñi yi ñuy bind ànd ak ne waaje ci boppam moom day sóobal nit ñi ñuy def lu mel noonu di ko joxaale yëpp nag xaalis waaye bi mu nu gisee xam ne nun loola taxul noo jóg te it itteelu nu gëstu moonu tax a jóg daf nu ne xaar leen bañ xaar ba noppi mu door a dem ak noonu ci koñ ci bu ca leetar yi indi jox won nu ne xoolal nit ñi seen xel yi fi ñu toll dañoo dof wax ci ñoom wax yi doy waaw te moom ci ñeneen ci xabru ba di leen sóobal di leen wax ni wàllu yu nii la mel ak nangam ca la bokk waaye boo xoolee da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy bind yow sëñ bi yaa mawlaana wala yu mel noonu noonu day danoo dem ba am nangami at te amagun borom kër nu bëgg borom kër bindu leetar daal di sànni benn xale bu góor ñëw fële taxaw moom itam lu mel noonu damaa wuti woon liggéey déposé naa ci béréb yu bëree bëri waaye fu ma dugg rek bi ma amee diplôme ba léegi amaguma liggéey mbind daal di sànni foofa la pas-pasu xeetu lislaam toll mooy dem nañ ba ya nga xam ne jullit bi daa waroon a wéet ak boroomam
jàppal ko njàpp mu sell tàllal ko ay loxoom ñaan ko ko dem na ba nit ku faatu bañ denc ko kooka lañ koy laaj si moom lañ koy ñaan si moo tax mu ne aw qabri maytin aw bi baadi shajari wala lenn ci garab yi sax ci bari itam garab yi am na ci garab yoo xam ne dañ leen di jaamu ci lu wér a wér moo xam nag sabab ba tax ñu koy jaamu ndax dañoo gëm ni kii garab gu tedd la comme ni ma ko waxe woon sànq wala dañoo gëm ni kii nit ku baax jaaroon na fi wala mas na fee julli wala mas na fee toog wala yu mel noonu garab gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa la doon jaayanteeg saxaaba yi wax nañ ne nga xam ne dañ ko daan tudde shajaratu ridwan nga xam ne junj nañ ko ci alquran ñi nga xam ne ñooy jaayanteeg yow ci ron garab ga noonu la ko alquran waxe inna alladina yubaayi'unaka taxta shajara ñooy jaayanteeg yow ca ron garab ga nga xam ne foofa la yonente ba toogoon ak saxaaba yi ñu jaayante jamono yu yàgg nit ñi daa mujj garab gi doon bu màgg fi ñoom ñii dox di fa ñëw di fa siyaare seeg ñii di ca dagg ay xob ak yu mel noonu Omar ibn al-Khattab ci ak xilaafaam bi mu ko yëgee dafa santaane ñuy tagg garab googee ndax fegal nit ñi seen pas-pas kon nit ñi lépp loo xam ne day dox seen diggante ak seen tawxiid mën a wér loolu bokk na ci responsabilité njiit mu fegal nit ñi bokkaale jiiti lislaam ya noonu lañ daan def ndax xam ne ni nit ki su xasee bokkaale amatul njariñ léppam day na sax lu mu waroon a gëm lu nekk mu nekk ci xolam mu doon digganteem ak boroomam day aju ci garab wala ci bant wala ci ak nit comme moom wala jinne wala lu kenn xamul lu mu doon su ko defee duutu doon ku dëgër moo tax mu ne aw bi baadi shajari muttaxidan li dalika al makaani nee na jàpp jël boobee place iidan mu doon place boo xam ne rek waxtu wañ ko wutal day jël si moo xam at mu nekk annuel nga xam ne saa bu bis ba jotee ca at ma rek mbooloo ma dikk dajaloo fa ka fi'li aabidil awsaani nee na ñi koy def comme ni nga xam ne ñuy jaamu xërëm yi noonu lañ koy defee ndax ñi daan jaamu xërëm yi noonu lañ daan def dañ daan am bés ci at mi boo xam ne bu jotee fu nit mën a nekk fu nekk la nga am da nga koy indaale ñi ñëw ca xërëm ya bokk daje fa ñi am ay nag yuñ indi nag rey ñi am gëléem indi gëléem rey ñi ami xar indi ay xar rey lépp ñi di ko def ci turu xërëm wi su ko defee nit ñi yandu fa di lekk ka naan ka def seen yëf ba loola jeex ñi ñibbi jaamukati xërëm yi ca loola lañ nekkoon jàpp ne booba bis moom bisu texe la ndax def nañ li nga xam ne lépp loo xam ne luy sedd xolub xërëm wi la nee na nag ñi nga xam ne dañuy jël ab xabru wala ak garab wala ab place boobu mën naa doon dëkk wala mu doon leneen di ko defal lu mel noonu nee na seen jëf ak jëfu jaamukatu xërëm yëpp jeex na la kon kooku ay mbir la yu ma tawattaniku kon loolu la wax ci xaaj bu njëkk bi ci bind bii mu tuxoo ci loolu nag jàll si ci lu aju ci ziyaaratul qubur ñu bari dañoo siiwee ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ci sunna di def la yonent bi santaane di bàyyi lam tere te yam ca nag dañoo jàpp ne sax dañuy tere ku ziyaare qabru waaye loolu du dëgg am na ñoo xam ne dañuy bind sax di tontu ku mel ne Ibnu Taymiya di wax di Ibnu Taymiya day tere nit ñi ziyaare qabru léeg-léeg nga dégg kuy wax ne même ña nekk Arabie Saoudite fi mu nekk boo ñëwee di ziyaare qabru yonent bi dañ lay tere fekk loola ñàkk comprendre la ñooñu la ñuy tere buy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tàllal say loxo boo ko defee moom ñu fël sa loxo ak koo mën a doon ci àdduna kenn sañu waaye nag tere wuñ ko ziyaare ndax ziyaare ba dañ koy organiser ay waxtu ba di ko organiser sax jigéen ñi am na waxtu woo xam ne bu jafee jigéen kese moom la ñu may mu ñëw ziyaare xabru ba dem waaye ñu bari liñ ci yow nag mooy gaa yi dañuy tere ku ziyaare xabru waaye fekk na loolu kenn terewu ko moo tax mu ne summa ziyaratu ala aqsaami salaasatin ya ummata al islaami nee na ziyaare nag ñetti xaaj la yéen xeetu lislaam yéen umma bi daal xam leen ne ziyaare moom ñetti xaaj la yooyu mooy ban mu tàmbalee ci bu njëkk bi nee na fa inna wa zairu fi ma admara fi nafsihi tadkiratan bil axira
ثم الدعاء له وللأموات بالعفو والصفح عن الزلات ولم يكن شد الرحال نحوها ولم يقل هجرا كقول السفهاء فتلك سنة أتت صريحة في السنن المثبتة الصحيحة loolu mooy bu jëkk nee na fa in nawaa su fekkee yéene na azairu mooy visiteur bi ki ñëw di siyaare si fii ma admara ci la nekk ci xolam su fekkee ki ñëw di siyaare si xabru bi daal la nekk ci xolam mooy dafa yéene yii yan nee na tadkiratan bil axira fàttali ko alaxira nga xam ne li nekk ci xolam li tax mu jóg di seeti xabru bi di ko siyaare ji mooy fàttali ko alaxira su ñëwee taxaw ci armeel yi xool mbooloo mi tëdd foofu ak ñeeñ doon nga xam ne lu leen ngi ci seen biir ñu jekk woon àdduna ba yor alal yi dul jeex ak ña nga xam ne suñ mosaan wax nit ñépp ne cell di raj-raje di lox colonel yaag borom garaat yu bari yaag ñépp a ngi ne leewu foo ko tey mu wóor la ne foofa yaa ngi ci yoon woowu di dox di ñëw yow itam ak koo mën a doon ak loo mën a àndal nag te it xamoon ak kañ la waaye yaa ngi ñëw nga taxaw xalaat ci loolu ak tekk joojee nga xam ne kenn déggatul coow mu wóor la ne nag ñu ngi ci dara yaa ko déggu rek waaye ña ngi ci dara boo xalaatee ci loola loolu dana la jàjj ay fan ba ba ngay jël siwaat seet siwaat armeel kon yéene ji jëkk ji mooy lan yéene fàttaliku àllaaxira ci xabru yooyee ngay ziyaara ji ñaareel ba summa duaa lahu ñaanal ko maanaam ci la tax di ziyaare si xabru yi ndax kay jóg di ziyaare ji xabru yi am na ku muy ziyaare ji moo xam yaayam la wala baayam la wala ab jege ñaareem la wala ab xaritam la woon kookaa ko tax a jóg waaye bu ñëwee nag na ko ñaanal waaye bu mu yem ca moom nag moo tax mu ne walil amwaati la ca boole ñeneen ña faatu te tëdd ca armeel yooyee dañoo bëgg kii ziyaare si xabru yi bu ñaanalee mbokkam ne ñaanal nag ñi ca des moo tax ñaan yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ñu war ko ñaanal ñi faatu ñaan yu yaatu la yoo xam ne ñëpp dañ ciy dugge assalaamu aleykum alay tàmbale daara qawmin muminin antum saabiquun wa inna insha allahu bikum laaxiquun kooku benn ñaan ci ñaan yi la kon jamono yu muy ñëw kon yéene na fàttali ko àllaaxira waaye yéene na ñaanal mbokkam yéene na it ñaanal nag mbokk jullit ya fa nekk loolu moo tax jaaduwul armeel yuñ suul ay jullit ñi di fa suul keneen ku dutub jullit ndax su dikkee ba ñaanal mbokkam daa war a ñaanal ñeneen ñi fa nekk ñëpp te bi yéefar moom kenn du ko ñaanal kon foofu moom ay jullit yi kese ñoo fa war a nekk lu mu leen di ñaanal nee na bil afwi ci ak njéggal wa safxi aku baal yu jegee lañ maanaam ñaanal leen borom bi tabaraka wa taala jéggal leen seen bàkkaar yi nga xam ne moom lañ yóbbaale woon ak seeni rëcc-rëcc tax mu ne wa safxi ani zallaati mooy rëcc-rëcc ya kon yéene na fàttali ko àllaaxira yéene na ñaanal ab néewam yéene na ñaanal mboolem mbokki jullit yi tëdd foofee walam yakun shadda rixaala naxwaha beneen condition bi mooy bu mu doon ku takk bagaasam jëm si ca armeel ya loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koo tere xam nga ne digle nañu siyaare ay xabru waaye nag tere na nit ki takk bagaasam di dem ne day siyaare ji ab xabru moo tax ci xadis ba dafa ne kuntu nahaytukum an ziyaarati al qubur tere woon naa leen ngeen siyaare ji xabru ya fa zuuruha al aan fa innaha tudakkiru al axira tere woon naa leen ngeen siyaare ji xabru yi léegi digal naa leen ko ndax daf leen di fàttali alaxira shaddu rixaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere nee na laa tushaddu rixaalu illa ila salaasati masajid daganul ci jullit bi mu takk bagaasam di tukki di seeti ab béréb boo xam ne béréb ba ci boppam moo ko tax a jóg seetiwul leneen waaye béréb baa ko tax a jóg nee na lu dul ñetti jàkka kenn mooy almasjidul xaram jàkka ja ca màkk mënees na ko faa def ak jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci madina ak
jàkka ja nekk baytul maqdis nekk ca loxo yahudiya tey yàlla na ko ci yàlla jële ci ñoom te toroxal leen. kon ñetti mbir yooyu mooy yoo xam ne dana tax nit ki jóge fi béréb jublu niñ koy waxe al makaan li zaatihi nga xam ne place bi ci boppam moo ko tax a jóg. loolu nag bokkul ak nga toog fii ba mu yàgg ñu ne am na day ab conférence boo xam ne ñu ngi koy def ca Kawlax ci jumaa sàngam nga xëye fii fi Ndakaaru jëm foofa ndax ba ngay dem jëmmi jumaa ja moo la yëkkati wala daa am beneen yéen itte bu la yëkkati daa am beneen kooku mooy leeral lan lañ jublu ci qasdul makaan li zaatihi maanaam place bi ci boppam tax laa jóg loola la ñuy tere waaye dem fa place ba ngir beneen itte loolu kenn terewu ko lu ma tax xam ne la léeg-léeg mbir mi day ñëw dajeeg loola waaye fekk du loola rek moo ko tax a jóg daa am nag leneen loo xam ne moo tax nga jóg ba nga jógee conférence baa la yëkkati ndajem lislaam ma moo la tax a jóg seeti sa mbokkum jullit ma moo la tax a jóg dem ci céet ga moo la tax a jóg nga dem ci béréb sàngam kon jubluwoo place ba ci boppam waaye dafa am itte ju la yëkkati itte joojee nag doon amee fa place ba waaye kële moom dafa toog ba mu yàgg mu jóg ca këram ne man de tey la ma tax a jóg mooy almasjidul haram takk say bagage dagg sa biir ne mott aw yoonu màkka loolu dagan la waaye nag daganut ci leneen xëye nga ci sa kër defar sa bagage ba mu jekk nga taal sa oto wala nga dugg ci oto yi ñu ne la foo jëm nga ne damaa bëgg a dem ca dëkk sàngam loo fay wuti mu ne xabru sàngam laay seeti moo ma tax a jóg boobu dagan naa boobu dagan place ba ci boppam moo la tax a jóg beneen itti yëkkatiwu la foofu su boobaa loolu dañ koy tere moo tax mu ne walam yakun te nekkul shadda rihaala takk na bagage ya naxwaha jëm foofa kon kooku mooy benn condition bi walam yaqul hajran nee na nag te waxul itam wax ju ñuy tere ba mu demee ba ci xabru ba wax ju ñuy tere ñaari façon rek la mën a doon mooy ki mbokkam faatu mu ñëw taxaw fa armeel ba di saalit wuy fu ma jëm wuy alkuna wuy nun fu nangam nangam yu mel noonu ci xabru ba loolu dañ koy tere beneen bi ci des ci hajar te mooy bi yées mooy di xettaliku ca borom xabru ba noo ngi lay ñaan nangam dimbali nu defal nu nangam defal nu lii nangam nangam wala ngay bind say leetar comme noonu mu amee ci xabru booba yu mel noonu kooku dañ koy tere kon daal ba mu jógee di ziyaare ji xabru ba waxu fa wax joo xam ne ju ñuy tere la takkul ay bagage jublu xabru ba ci boppam wax ju sell rek moom la fa wax joo xam ne juñ diglal mooy ñaanal ka fa tëdd ñaanal itam mbokki jullitam ya fa nekk nee na walam yaqul hajran ka qawli sufaha comme waxi ñi nga xam ne dañoo dese ñi nga xam ne seen xel matut nee na wattandiku wax ju mel noonu ci charte yi la bokk ñi seen xel matut nag du génn yaar yooyu ma la waxoon mooy taxaw fa xabru ba di wax yu kenn xamul lu mu noonu naan fun jëm ak alkononog yu mel noonu ci kaw nit ku faatu te fekk mbir yee moom demewul noonu bu añ jotee nga añ bu ngoonee nga reer kon kooku wax je daanaka wax ju àggu fenn la nee na su fekkee daal nii la fàttali ko àllaaxiraa ko tax a jóg ñaanal borom béréb ka muy seeti ñaanal mbokki jullitam te tëkkul bagage nekk ci ab tukki jëm ca armeel ya ba mu fa taxawee di ziyaare it lañ war sañ a wax képp la wax waxul lu dul noona nee na loolu su fekkee nii nga ziyaare xabru ba nee na fa tilka sunnatun nee na loola moom sunna la kon xam nga ne kenn terewut ku ziyaare xabru fa tilka sunnatun loola sunna la atat dikk na sarixatan di leer naññi fi sunani ca xadiis ya al musbatati ya di sax as saxiixa ya di wér su fekkee nii la tëdde daal kon ñëw na leer naññi ci xadiis yu wér yi santaane nañ nit ki mu ziyaare ji ab xabru ngir yooyu yi mu tudd kon defal yim la digal te wattandiku yim la tere yooyu suñ dajee mën ngaa dem ziyaare ji xabru kon kooku mooy xaaj bu njëkk bi mooy ziyaara bi nga xam ne sunniya la xam naa portable yi de moom foofu ñoo koy wax aw qasada adduaa wa tawassula bihim ila arrahmani jalla wa ala fa bid'atun muhdathatun dalalah ba'idatun an hadyi dhir risala
kon mi ngi ci ñaareel bi kon ziyaara bu njëkk bi mooy ban ziyaara boo xam ne sunna la ñaareel bi nee na aw qasada wala mu jublu adduaa ñaan wa tawassula ak li ñuy wax kerkeraan mooy jaare ko ci boroom xabru ba fa tëdd bi mu jógee daal lu la tax a jóg fa xabru ba la jëm lu muy wuti fa xabru ba day ñaani koy ñaan yàlla ñaan yàlla lu baax la waaye mu ne li tax may dem fa xabru ba nag kon looy wuti foofu da nga amul woon a toog sa néeg wala jàkk ji la gën a jege mu ne dama bëgg a dem su ma demee foofa ki nga xam ne mooy borom xabru ba te doon nit ku tedd ku sell ku tëdd foofu ma jaare ñaan nga ci moom ndax borom bi tabaraka wa taala nangu kon tawassul moo ko jóg moo tax mu ne aw qasada wala mu jublu adduaa ñaan wa tawassula ak kerkeraanu mooy jaare bihim ci ñoom ila rahmaani jëm ci yàlla jalla wa ala nee na loolu day fa bidaatun loola bidaa la su fekkee da ngaa jóg ne yàlla ngay ñaani waaye da nga ko bëgg a ñaan ci barkeb kooka moo tax nga déplacé dem ba foofa fa bidaatun nee na bidaa la muxdasatun buñ sos ginnaaw yonent bi ak i saxaabaam dalaalatun ak réer la itam ak sànku la dalaala mooy cànkute baidatun gu sori an hadi zir risala ci njànglem kiñ wàcce woon ci moom message bi muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon melokaan yooyu mu ci wax yépp daje na ci ziyaara boobu yi jóg na daal nee na yàlla lay ñaani waaye daa am béréb bu mu koy ñaane waaye nag li tax mu dem ba ca béréb booba daa bëgg mbir ma gën a jàppandi moo tax mu jaaree ko ca béréb ba moo xam xabru ba la wala garab ga la wala pàkk ba la wala lu mën a demee ci yooya waaye fii xabru bi moo tax ñuy wax nee na yooyu lii daje na ci moom bidaatun biddaa la muxdasatun dañ koo sos gannaaw yonent bi ak saxaabaam dalaalatun ak cànkute la baidatun gu sori njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa naa jullit bu nekk war naa wattu yooyu daje ci yow jëf joo xam ne da nga koy def ngir bëgg ci njariñ ba noppi faf yooyu yépp daje ci kooku jullit bi daf koy wattandiku biddaa nag buñ ko waxee ni ko al imaamu Shaatibi jàngalee daf ne tariqatun fi diini muxtaraatun nee na aw yoon la wuñ fent ci diine moom biddaa tudaahi alsharciya nee na day nuróog lañ santaane lool dañuy bokk li ñu nuróog ndax biddaa bi léeg-léeg ak julli lay doon boo xam daa yor ay rokkoom ak ay sujjóotam ak am njàppam ak lépp su ko defee nuróogaa nga fa yuqsadu bisuluki alayha nee na ka koy def lam ci jublu la tax mu def bidaa boobu almubalagatu fi taabudi lillahi subhanahu maanaam jaamu yàlla bu tar la ci jublu moo tax mu fent ko kon ndeketi doonut ab charte ne ci soobu biddaa bi dafa jóg pour xeex diine wala pour yàq ko léegi lu baax la bëgg waaye daa jaarul ca bunt ba nag daa juum ña daje woon ci jàkka ja ca Kuufa taalibey Abdullah ibn Mas'ud yi fekk leen fa benn waaye taxaw ci seen biir ci leen sikkarloo wax leen laa ilaha illallah téeméer ñooña wax beneen kuréel nekk fee ne leen subhanallah téeméer ñooña wax téeméer nangam taxaw ci digg bi di séddale taalibey Abdullah ibn Mas'ud saxaabi bu màgg boobu di leen xool ba mu yàgg mu won leen gannaaw ñëw ci moom ne ko adrik ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gaawal nga dab xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbira ngay xew mu ne ko loola lu mu ne ko demal taxaw ci jàkka ji xool la fa nekk ñëw taxaw ci jàkka ji xool gis ñooña di séddale neel laa ilaha illallah gi neel subhanallah neel allahu akbar ñooña di wax bimu ne éey ñi geesu xam ni ki Abdullah ibn Mas'ud booba saxaaba yu bareetul saxaaba yu néew ñoo des ci kaw suuf jamono yooyu ñëpp wëlbati ku arrêté lañ doon def xool ko xam ne am na lu muy bëgg a wax mu ne leen yéen day benn yéen a ngi ci njub nun saxaaba yonent bi nu nekk ci réer nun wala nun noo ngi ci njub ngeen nekk ci réer kon mbir soosu na loo xam ne bokkut ak la ma xamoon na
ñi ne ko yaa aba abdurahman maa aradna illa al xayr ñi ne ko yow abu abdurahman nun lu baax képp lan ci jublu kon xam nga ne borom bidaa bi lu baax la bëgg waaye lu mu ko wax kam muridin lil xayri lan yudrikahu mu ne leen bari aana ku bëgg aw yiw waaye du ko am lu tax du ko am mooy jaarul ci yoon wañ koy wute aw yiw ci jaamu yàlla aw yoonam leer na nañ ñi mooy na ko yonente ba doon wute ak ci saxaabaam waaye nga ñëw bàyyi fa loola won ko gannaaw di ko wute neneen mel nga ne koo xam ne da nga ne Kawlax laa bëgg a dem daal di jóg jël sa bato aw nii jëm fi féete soowu kooka moom bu waxee ne Kawlax laa bëgg a dem it du àgg maanaam day gën a sori rek day gën a sori Kawlax di dem rek biddaa moom noonu la mel dane fële laa jëm ba noppi won gannaaw foofa di dem su fekkoon ne ca yonent ca sunna nga jëm muy lu baax kon da ngay jaar ca tànk ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ak ci saxaabaam moo tax mu ne kon kooku mooy biddaa buñ ko waxee rek ci diine moo tax ñuy wax waaye ni ko ñenn ñuy déggee defe ne lépp lu am gannaaw yonent bi rek loolu biddaa la loolu mbir ma demewul noonu ci jaamu yàlla tax ñuy wax li mat nga xam ne kenn mënatu caa dolli dara loolu mooy jaamu yàlla yi alquran ak sunna leeral nañ lépp mat na mëneesu la indee ci julli bi yonente bi ak saabaam xamul woon mënuñu ko indi ci wàllu koor mënuñu ko indi ci wàllu jikko yu baax lépp mat na al yawma akmaltu lakum diinakum la borom bi wax seen diine ji mat na dara mënatu caa dolli ko bu dee yeneen yi ci des nag muy xéewal yi nit ñi xéewaloo yu ñuy lekk ak yu ñuy naan ak yu ñuy sol ak yu ñuy war ak yooyu moom mën naa yokk jamono yu nekk dañuy sos yu bees yoo xam ne bokkul ak ya fa nekkoon boo xoolee li nit ñi sol tey ak lañ doon sol téeméeri at ci gannaaw daanaka col bi mel noonu amatul lañ doon war ak li ñuy war léegi amatul kër yi ñu doon dëkk ak yi ñuy dëkk léegi amatul loolu moo tax lenn ci waxkat yi wala gëstukat yi ñii def ay njuumte yu rëy léeg-léeg dañuy dellu ci waxi lenn ci boroom xam-xam yi ñuy nettali di wax ne biddaa yi nga xam ne moo aju ci yii nit ñi sos ci seenu dund biddaa yooyu muy mbaxal yeeg weer yeeg portable yeeg microphone yeeg montre yeeg biddaa yooyu boroom xam-xam yi ku mel ne al Izz ibn Abdusalaam wala ku mel ne Suyuuti dañuy wax ne biddaa yooyu ab atteem mën naa nekk waajib mën naa dem ba nekk mustahab muy luñ sopp mën naa dem ba nekk lu xaraam mën naa dem ba nekk luñ sib mën naa dem ba nekk lu dagan maanaam ci ahkaamul xamsa lay tege moom yooyu yi nit ñi sos di ko jëfandikoo mën naa am loo xam ne waajib lay doon lu mënta ñàkk lay doon ndax loolu mën nañoo am misaalam loo xam ne nit ñi sos nañ ko ci seen dundu tey jii mu doon lu mënta ñàkk nga xam ne waajib la sharia ci boppam nangu na ne loola waajib la ñu ne waxu kay loolu mën naa nekk ndax nit ki demoon ba aji màkk war ko am na alal ja am na kàttan nga waxtu aji jot na waaye ñu ne ko kat am na lu ñuy tudde passeport kii tukki faaw mu am ko door a mën a dem te am na njëgam moom mën na ko wut bu fekkoon ne lu ñuy jaay la bu dut lu ñuy jaay it mën na koo lijjanti ba am ko su boobaa ban àtte la sharia di jox passeport ci moom waajib la ndax maa laa yatimu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib loo xam ne mënoo def lii war ci yow lu dul nga amal loola kon amal loola day war ci yow su boobaa dañuy wax ne passeport bi lu war la obligatoire la ci ki nga xam ne dafa bëgg a aji ndax kenn mënta dugg am réew te yoroo ko kon kooku nekk waajib yii ñuy sos muy yi ñuy jëfandikoo am na ci yoo xam ne dana dem ba nekk loo xam ne luñ sopp la am na ci yoo xam ne yu xaraam la loolu ci gàttal moom la boroom xam-xam ya di waxtaane di ko tudd ci seeni téere naan yii nu sos gannaaw bi atte yooyu da cay daje ñu yàkkamti ne nag ñëw xool loolu rek dax ne kon kat biddaa am na ci yoo xam ne yii waajib lay doon yii nekk ci daal di koy dugal nag ci biddaa ci diine foofu mu doon tooñ gu mag ci boroom xam-xam yooyee léegi-léeg nga gis ku bind ne la al Izz ibn Abdusalaam nee na nangam wala kenn ci boroom xam-xam yi nee na biddaa am na bu rafet ak bu ñaaw
fekk loola njuumte la biddaa ba muy waxee mooy njëfandukaay yi ñuy jëfandikoo matériel yi outils yi nga xam ne moom la ñuy yore yooyaa tax ñuy wax waaye diine moom bépp boroom xam-xamu sharia boo xam ne boroom xam-xam la bu lay wax ne biddaa bu rafet am na ci kooku moom gisee su ko diine mënta am biddaa bu rafet kon mu ngoog moo tax mu ne fa bidaatun muxdasatun dalaala loolu it moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu bidaatin dalaala kullu bidaatin dalaala bépp bidaa bu mën a doon rek yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na ak cànkute la kon su fekkee ne kii ziyaare ji xabru bi dafa jóg dem ca xabru ba nee na man day ñaani yàlla moo ma tax a jóg waaye nag la tax mu dem fa xabru ba ak foo nit ku baax ka nee na da ko bëgg a jaarale ci moom ñaan nga mu àggale ko ci yàlla nee na loola biddaa la cànkute la luñ sos gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nañ ñaata xaaj ci ziyaara léegi boo xam ne sunna la ak boo xam ne biddaa la mu ñëw ci ñetteel ba nag mu ne wa in daa almaqbuura nafsahu faqad ashraka billahi alazim wa jahad nee na wa in daa su fekkee ñaan na nag almaqbuura kañ suul nafsahu moom ci boppam nee na faqad ashraka billahi alazimi nee na bokkaale naag yàlla mu màgg mi wa jahada te weddina yàlla nee na su fekkee ne rek dafa jóg ngir ñaan si ka fa tëdd nag ne ko yow diw damaa bëgg nga may ma tàllal ko ay loxoom di ko ñaan nee na kooka nag mooy bokkaale gu mag borom bi nee na wa man yad'u ma'a allahi ilahan axara la burhana lahu bihi fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu la yuflixu alkafirun kooku mooy wane ne ñaan ku dul yàlla kufru la moo tax mu ne ginnaaw dafa jóg ngir tàllal ay loxoom di ñaan si kañu suul fa béréb ba nee na kooka ziyaaraam boobee faf ak bokkaale la soppi ko maanaam kéefar la wala yaasu billah yàlla na ci yàlla mosal lan yaqbal allahu taala minhu sarfan wala adlan fa yaafu anhu nee na kooku lan yaqbal allahu yàlla du nangu minhu ci moom sarfan ak naafila wala adlan du farata itam du nangu ci moom farata du nangu ci moom naafila maanaam ay naafila ma ci farataam dañuy sànku day tàbbi ci ña borom bi tabaraka wa taala wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura jëf nañ jëf yu bari nee na ma ñëw jël lépp sànni ko mu doon pënd amul njëriñ yàlla ñu yàlla mosal ci loolu kon kay bokkaale mi ngi yéeneem ju rafet mi ngi jëf itam jëf yu bari kii tàbbi ci biddaa itam noonu ñu ci bari bari boo leen laajoon lu baax lañ bëgg waaye nag la ñuy def baaxul duñ ci am njëriñ yàlla du nangu seeni naafila du nangu seeni farata kuy bokkaale moom yàlla du nangu ci moom dara li fekk tuubul del siwaat ci tawxiid nangoo wéetal yàlla jaar ci yoon wi nga xam ne mooy siraatul mustaqim yàlla du nangu ci moom leen ak lu mu sonn sonn wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnahu habaan mansura mu ne loolu lu tax mu ne id kullu zanbin muusiku lgufraani illa itixaada niddi lirrahmaani nee na id ngir ndax kullu zanbin bépp bakkaar muusiku lgufraani buñ mën a jéggale la lu bakkaar rëy rëy suñ borom tabaraka wa taala mën na ko jéggale illa itixaada niddi lirrahmaani lu dul wutal arrahman moroom wutal yàlla moroom kooku yàlla du ko jéggale inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha yàlla du jéggal koo xam ne daf koy bokkaale ak keneen waaye lu dul loolu mën na koo jéggale lu bakkaar rëy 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 mën na koo jéggale bakkaar yu rëy yi nga xam ne buñ ko tuddee nit ñi jël seeni loxo def ci seeni nopp mbooloo yi di dajaloo ñu naan affaire góor jigéen ñi affaire nangam buñ ne bokkaale ak nit ñaa ngay wër ci xabru baag yu mel noonu ñu bàyyi mu jàll loolu ay balance yu wëlbatiku la maanaam ndax bàkkaar bu mu mën a doon borom bi tabaraka wa taala mën na ko jéggale ba mu des bàkkaaru bokkaale kon li nit ñi waroon a daje tey ci adduna di marche di woo jullit yi ñuy bokk di daje di wax di génne ay déclaration mooy bokkaale yi di xew nit ñaa ngi taxaw di wax ci kaw ñuy dégg diw saa nga ma leen di fay
ci rajo yeeg télévision yi ñu di ko dégg di woote ci tur diw di tudd yoo xam ne diw moomee su fekkee ku baax la loola bëggu ko yàlla bëggu ko yonentam bëggu ko ñi taxaw ci yu mel noonu di ko tasaare di ko gëmloo nit ñi yu mel noonu yooyu ci la coow li war a jëkk a jëm ba noppi li ci des nag du lu baax moom itam coow war na cee jëm war nañ cee wax war nañoo xam ne yu bon la waaye du mooy la gën a rëy de du mooy la gën a rëy yi gën a rëy mooy lu jëm ci wéetal sunu borom tabaraka wa taala moo tax mu ne id kullu zanbin mushikul gufraani bakkaar bu mën a doon bu nekk mënees na koo jéggale illa itixaada niddi lirrahmaani bu dul wutal yàlla morom te nit ñaa ngi wutal yàlla morom de ci yu bare loolu nag borom bi tabaraka wa taala du ko jéggal kenn lu dul su fekkee dafa tuub del siwaat jaar ci siraatul mustaqim képp tuub loolu nekkaat ab jullit nekkaat ci lislaam yàlla na yàlla may ak dégg diine ak jàpp ci ak nangu ko te mosal na ci lépp loo xam ne day juyoo sunna wala muy jëm ci biddaa wala mu koy dëgëral am na benn laaj yu fi desoon bariwul naam fay waaw daf ne fa yaafu ba muy jéggal anhu ci moom maanaam borom bi tabaraka wa taala du nangu ci moom farata du nangu ci moom naafila ba di ko jéggal sax maanaam du ko jéggal ko tayib kii def ne ñaanub listixaara xam ngeen ne mooy ñaan gi nga xam ne nit ki su amee aajo moom lay def borom bi tabaraka wa taala tànnal ko la ca gën mu ne ndax bu sujjootee la koy def wala day julli ba noppi door a ñaan gi waxu kay day julli ba noppi door a ñaan gi bu jullee ba sëlmal foofu lay door a jàngee ñaan gi mu ne ndax dagan nañu baamtu ko waxu kay ak ñaan la ñaan dagan baamtu ko dara nekku ci maanaam dagan na sopp nañ sax mu di ko baamtu su defee bu ëllëgee mu defaat su ëllëgee mu defaat ngir feddali ñaan ga kon kooku lu mën a nekk la waaye ñu xam ne nag istixaara ñu wattandiku jàpp ne xam ne bokkul ak li ñu bari defe ne mooy istixaara ak sharia naan nit ki bu ko defee ba àggal bu nelawee day gént gis dara wala yu mel noonu loolu amu ca ak ñaan la goo xam ne dangaa ñaan sa borom tabaraka wa taala mbir mii ngay bëgg a dugg su fekkee moo gën ci yow ci sa adduna ak ci sa diine yàlla na ko yàlla dogal su gënul ci yow ci sa adduna ak sa diine yàlla na ko yàlla dàq te tànnal la lu ko gën kooku moom sa xel day dal nga jàpp ne yàlla dalay tànnal lu gën loola waaye nag loo xam ne da ngay nelaw ñu di la ko won ak yu mel noonu kooku moom mën na caa ñàkk beneen bi ci des mooy am nay istixaarakat yoo xam ne ñuy listixaar lañ leen tudde nit ñi di ñëw fi ñoom ku bëgg a takk soxna wala ku bëgg a def dara ñëw ne leen damay bëgg a def nangam ñu ne la kooka num tudd nga ne diw ñu ne kii num tudd nga ne diw ñu def seen yëf-yëfaan ne la loolu su ngeen ko defee dana baax wala du baax loolu moom bokkul ak listixaara gi sharia jàngale gi tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax kon loolu ñu xamaale ko kuy tukki bëgg faa am ab diir bëgg faa yàgg maanaam nan lay wàññee julli ni muy wàññee julli moom weesu wut gépp julli gu nekkoon ñeenti rakka mu julli ko ñaari rakka rekk la ban diggante la nit ki di tukki door a mën a wàññi mooy lépp loo xam ne tukki la tudd lépp loo xam ne tukki la tudd su fekkee wér na ne nit ñi ëpp tukki lañ ko tudde moom mi ne fa cëpp wàcc ca nit ñi lañ koy tudde mooy gan su boobaa ne yëg na sañ naa wàññi moo tax nattukaay yi ñu koy natte yëpp ñu naan far sax lay doon ak nangami kilomètre lay doon ak yooyu yëpp dëgëru li gën a dëgër mooy urf li ñu tuddee urf ci boppam muy aaday nit ña nañ déggee tukki loola moo lay wax ne lii tukki la wala du tukki nit ki jóge na Tëngéej ñëw fii di déglu si dars kooku ndax gan la ko gan du ko tudde kon mënut a wàññi julli nit ki takk na fii ay bagaasam dem Kawlax war faa yandu dellusiwaat bu àggee luñ koy jàppe gan lay doon bu boobaa sañ naa wàññi julli kon fépp foo xam ne wàcc nga fa ñu tuddale fa gan sa dem googee ñu tudde ko tukki xamal ne foofa sañ nga faa wàññi julli julli gu nekk ñeenti rakkaa yu ne sañ nga ko julli ñaar
ñu bàyyi xel nag ne du caagi ni dafa nekk waajib ne faw da ngay wàññi waaye wàññi ga nag lu baax la waaye su fekkee ne mën ngaa julli mbooloo ca jàkka ja la chaque ne loolu mooy la gën soo demee su fekkee imaam day matal nga matal ci gannaawam loolu lu baax la saxaaba yi dañ ko daan def ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci li ñu tuddee aamul wufuud muy at mi nga xam ne délégation yi dañ doon ñëw rek ci Madina di ñëw buñ masaan ñëw dañuy xër lool ñëw di julli ci sàppe su jëkk si ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la chaque ne ñoom ñëpp aw gan lañ booba waaye yonent bi day julli ci seen kanam di matal ñuy matal ci seen gannaaw kenn musta wax kenn ci ñoom koo xam ne dañ ne daa toog ca kër ga ne damay julli ci kër gi ndax ma mën a julli ñaari rakka kon loolu mooy lay wi gën a dëgër ci ne nekkul obligatoire ne musaafir bi faaw day wàññi boo gisee ma wax loolu dafa am boroomi xam-xam yoo xam ne loolu lañ wax dañ ni kii tukki moom sañu te matal mukk waaye nag loolu wax dëgg yàlla doonul la gën a dëgër ndax dunduk saxaaba yi wanewu ko fii ci aaya bi sun borom tabaraka wa taala di waxee ci ñooñee nga xam ne dañoo alku sun borom alag leen muy wax ci ñoom ba ne fama bakat alayhim alsamaau wal ard wa ma kaanu mundarin maanaam asamaan ak suuf jooyu ñu leen muy laaj ndax kon asamaan ak suuf daa am ñu ñuy jooy ala kulli xaal loolu waxin la ñoo xam ne dañoo alku kenn meru ca mooy waxin wu mel noonu ñooñu dañoo alku ña fa nekk kenn meru ca asamaan ak suuf liñ ci jublu mooy maa bayna samaai wal ard bindee fi sun borom tabaraka wa taala yi nekk diggante asamaan ak suuf ku leen di jooy nekku fa loolu kat musiba la nit ku nekk fi aw nit di fa dund ba alku kenn ku la jooy amut maanaam kenn amulu naqar ñépp bég ci dem gi nga dem loolu day wane ne mbon nga moom jéggi na dayo firaw na ak itam ñooñu ñañ alagoon lu mel noonu moo leen gaaroon waliyaadu billah kon su amee yu jam ñu tàmbalee ci microphone bi xoolaale yi ndànk insha allah aleykum wa rahmatullah salaamaaleykum so ñaari laaj benn bi waa ji dafa nekk bilaal ci benn masjid yàq léeg-léeg maanaam ñiy julli ci masjid bi léeg-léeg ñu waddal weccet ci biir masjid bi léeg-léeg imam bi day jël weccet yi léegi ay 100 francs lay doon ak yow mën nga koo garder yow bilaal maanaam jarul ñu koy jël di laaj ñan ñoo ko moom ak yooyu beneen bi léeg-léeg damay gis ñenn ci ahlu sunna yi léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dañuy jàng kaamil ci ahlu sunna yi lañu wax na ci la ñu bokk léegi soo leen laajee doon naan la maanaam ñi ñuy jàngal kaamil bi ñooñu dañoo fonk alquran te ñoom ñin koy jàngal seeni papa maanaam ñu ngi koy dund daal moo tax bi ñu faatoo ñu leen koy jàngal maanaam sàgganewuñ alquran moo tax ñu leen koy jàngal ñaar yooyu daal laa def alhamdulilah jàkka ji dafa war a am organisation boo xam ne bu tegu ci yoon la ya fay rot ci yoo xam ne yu jóge ci nit ñi la nga xam ne daf leen a réer xeetu for ci lislaam sharia daf ko leeral ba mu leer nañ yi ñuy for benn mu doon loo xam ne lu am fulla la wala loo xam ne lu ñàkk fulla la lu woyof la ci misaal suñ jekkoon ba mu yàgg ñu for 10 000 francs ci biir jàkka ji kooku defe naa ne am na fulla waaw Omar nee na jar na saaku ceeb kon kooku am na fulla ku mel noonu sharia nee na nañ ko laajte bu jaree bind taf nañ bind taf bu jaree waaye bu ñuy taf nag duñ taf ci jàkka ji ci boppam ndax dañ koy tere ci biir jàkka ji moom nañ bind taf ca miir ba ca bitti yëgle ne kat xaalis réer na buñ ne it nag 10 000 réer na ndax buñ ko waxee am na waa ji ñëw ne sama 10 000 la mu daal di jeex waaye nañ ne rek xaalis réer na su ko defee ku jóge fële ñëw ne man de damaa am lu ma réerle ñu ne ko ñaata la woon mu ne 10 000 la ñu ne ko ndax wenn kayit la wala yaar wala nu mu toll nu kayit ya toll bu ne wenn kayit la te fekk liñ far wenn kayit la kañ nga ko fi réerle mu ne bis sàngam de julli naa fi génn dem keroog la fa réer ñu xool gis ne bis boobee lañ faroon 2 junni ñu ne ko yow yaa ko moom kay ji kon lu mel noonu dañ koy yëgle waaye yu sew sewaan nag yoo xam ne ki ko réer la mën naa bañ a yëg sax ne réer na fukki dërëm kooku defe naa kooku danañ ci ñëw waaye fukki dërëm lu muy jar léegi
defe naa li muy jar bëreetul fukki dërëm ñaar fukki dërëm fanweer 200 yooyu moom weccet wu sew la ki ko réer la sax bu yore weccet bu bari mën naa yëg ne loolu wadd na su ko defee loolu bu ñu ko foree ci organisation ni ñu ko war a def waruñu ne imaam jëlal yóbbu wala kay nodd jëlal yóbbu wala keneen waaye luy dellu ci jàkka ji ci la war a jëm ginnaaw jàkka ji ci boppam jullit yépp ko moom kenn du ne diwa ko moom jàkka yàlla la jullit yi ñëw fi jullil yàlla te jàkka ji day fayub courant day fayub ndox day def nangam weccetu sew woowee dañ ko dugal ci keesu jàkka ji su ko defee njariñ lu rëy lay doon ci ki ko for ndax mi ngi ko fore am na tuyaaba ndax moo ko dugal ci kees ga ka ko réer la itam am na ca tuyaaba ndax xaalisam lañ boole ci loolee ñu fayee courant ba su ko defee mu doon yiwu kese kon ñu sew sewaan yi nañ ko def noonu su amee lu màgget nag ñu yéene ko yéene yëgle gisuñu kenn koo xam ne moo ko moom ba diir bu yàgg jàll nañ ko jël moom itam dugal ci kees boobu su ko defee mu dellu ci yéen ñi jëriñoo ci jàkk ji amma nag nit ku faatu ñu dajaloo di ko jàngal alquran loola moom ñu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam xamuñu ko ku la wax ne mën naa nekk ci lislaam nee ko fu mu sës fan la yonente bi jàngale alquran nit koo xam ne ku faatu la moo ki saxaabaam te ay nit dañ daan faatu ñu leen jël di leen yóbbu di leen suul kuñ mas a suul ku ne buñ ca noppee ba jóge foofu jeex na amatul lenn lu ñuy daje waat di ko defal ay doomam nag ak i bokkam ak jullit yi sax nag mën nañ koy ñaanal mën nañ koy jéggalul fuñ toll waaye gars yi kaay leen ñu dajaloo jàng alxuraan lu ngeen ci jubli ñu ne diw lañ koy jàngal kooku de man mosuma ko gis fenn mosuma ko dégg itam benn boroom xam-xam l'islam bu ko mën a saxal wax ne ay saxaaba def nañ ko wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko loolu moom gis ñu ko fenn amma li ñuy wax nag dégg naa lenn ci nit ñi ñu koy wax muy mbir moo xam ne da jàpp naa ne ki ko njëkk a isaara sax mooy Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari muy koo xam ne kuñ xam la ab sufiyanke la doonte am na xam-xamu xadiis mu ne néew bi faatu buñ koy jullee dañuy jàng fatiha kon loolu jàngal ko alquran la loolu defe naa am lënt la waaye lay tontu la mooy benn ba ci jëkk mooy kay nan ko jàngal alquran ci noonu kon ginnaaw loolu sax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def kon biñ koy jullee dañuy jàng fatiha comme ni mu doon def lu tax nu bëgg cee dugal leneen lu ci bokkul ki ngay jullee di jàng fatiha ba àggal door a jàng ñaan gi loolu bokkut ak nga bàyyi bañ ne bis sàngam ñëw na nga ne mbooloo mi kaay leen ñu ubbi ab kaamil toog di ko jàng wala yooyu bokkul beneen bi moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yu mag nee nañ li tax mu santaane ne ki faatu buñ koy jullee nañ ci jàngale fatiha dafa am lu ci nekk ndax dañoo ñëw di ko ñaanal si bëgg a am fu ñuy jaar bañ nangu ñaan gi borom bi tabaraka wa taala daf ne kii julli bu jàngee alhamdulilahi rabbil alamin yàlla dana naa kii day tagg sant na ma arrahmani irrahim mu ne kii kañ na ma maliki yawmi ddin mu ne kii tagg na ma daal di ne nag sama jaam bi na ñaan te lum ñaan ma jox ko ñu ne kon ku jàng loolu ba àggal ñaanal sa mbokkum néew kon des na am rafetu njort ci ne borom bi tabaraka wa taala dana ko nangu ñu ne kon lii moo indi njàngum faatiha mi ci julleeg néew gi waaye di jàngi ni des koo mën a jàngal alquran ndax danul yenu sax nag maanaam jëmmi alquran ci boppam kenn du ko tudde loo xam ne ak ñaan la goo xam ne dañ ne diw lañ ci ñaanal ndax lu nekk a ngi ci xam nga ki nga xam ne ci dundam yépp ci ay jaaxum la nekkoon di sàcc ka def yëf nga toog di ko jàngal asaariq wa saariq wa saariqat faqtaw aydiyahuma di wax ne sàcc yi nañ dagg seen loxo te moom mi tëdd moom néew bi mu dib sàcc kooku mënees ko comprendre kon loolu moom amut loo xam ne lu am dalil ci sharia la wallahu taala alam melokaanu jàngeen yi moom kenn waxaale ko daanaka fola yee ca nekk yëpp moom ca nañ koy séddaloon nañ koy gaaw a noppee moom jéggi na dayo maanaam mbirum néew ak lu ci aju daal réer gi ci am moom ci xeetu lislaam dafa bari boo demee fu mel ne Égypte am na ñoo xam ne maanaam naar yi dafa bokk ci seeni pas-pas ñu ne ki faatu te nit ñi nekkuñu di jooy day mel ne loolu ak doya dal aw askanam la am na nit ñoo xam ne boo demee Égypte tey seen liggéey nga xam ne dañuy wër di ko def de
mooy jooyal ku faatu. équipe bi dañuy wër rek fu ñu déggee ne ku faatu am na nga woo leen ñi ñëw nangam ngay joxe bu bis ba jotee bañ baas ba àggal bañ toog jooyat xalangoog yu mel noonu la ñuy def su ko defee ku ñëw ne waaye kii de waaye moom bokkam yi xam naa baaxoon na ci ñoom ak yu mel noonu fekk xamuñu ku faatu ku mu doon sax seen yoon newu ci buñ jooyee ba seen waxtu jot fay leen seen xaalis yi dem seen yoon. asalaamaaleykum. bien sûr mu ngoog ña koy liggéey sax li Omar wax fàttali na ma am na ci ñoo xam ne sax duñuy jullit faf yu doy waar mooy am suñ réew mi yu doy waar yu demee noonu ngi fi mu toll ni am na yu am yoo xam ne yu ay nit gëstu ba gis ko teg ci bët la yoo xam ne fii lañ nekk am na ay nit ñoo xam ne seen liggéey mooy bu dee da ngaa bëgg a doon ab cheikh ci cheikh yu bees yi nga xam ne da ngay am mbooloo da ngay ñëw fay ay nit ñoo xam ne bàyyi nañ seen i kawar rasta ko sol seen i yére yi njaxas boo ñëwee ñu boole la ak fukk ñu daal di jël sa photo takk di commencé yor seen i këll ak seen i yëf di yalwaan ci saw tur ñu ne cheikh diw sàngam boo génnee ñu topp ci yow doon mbooloo di sóob su ko defee nit ñi tàmbali di la gëm benn suñu tàmbali di gëm ba nga xam ne commencé nga am fanweer juróom 40 personnes ñu tàmbali ñoom di rocciku di dem suñuy rocciku ci turu ne da nga leen di seexal ci la ñuy rocciku ne diw seexal na ko léegi dem na fekk moom dellu na ci liggéey bi ñu ngay seeti beneen client suñ noppee bàyyi laa nag sa mbooloo muy gën di yokku yaa xam noo koy seere bu tase yaa xam yaay perte su ko defee nga dekk ci loola wala sax yaay loola gën ci yow tas gi la chaque la ca desay perte bi waaye lu mel noonu ñu ngi ci sos ay mbooloo di ko doxal fii ci réew mi te loolu la chaque ne fooyee diine moom féetewu kaw kon ni muy amee feneen mi ngi am fii diine ji ñu ngi koy fooyee saa boo xam ne biddaa tàmbali na di tasaaroo te kenn doxul digganteem ak moom kenn xamul fu mu yem ci àdduna ci laaj na laaj boo xam ne dafa amuk jokkoo ak liñ doon wax léegi muy atteb ziyaare xabru ci jigéen lu am solo ndax dafa am lenn ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koo tere mutlaqan li ko waral mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere ci xadis waaye it ñi gis lu koy wane ne daf koo daganal itam ndax am na xadis boo xam ne daf ne laana allahu zairati alqubur yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy ziyaare ji xabru kon su doon xadis boobu doo nga la moom dañuy wax ne loolu xaraam na mu jeex xëy na boroom xam-xam yi wax loolu it dañoo yem ci xadis boobu waaye ñu gis Aïcha radiallahu taala anha mu laaj yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko su ma tee ziyaare xabru lan laay wax mu jàngal ko ñaan nga boo demee waxal nangam ak nangam asalaamaaleykum daara qawmin muminin ba ñaan nga jeex kon ñaari xadis ngoog yoo xam ne bii daf koy daganal bale daf koy tere ñu gisaat beneen xadisu ñetteel boo xam ne mooy leeral mbir ma nag dëgg booba yonente bi alayhi salatu wasalaam dafay wax ne laana allahu zawaaraati alqubur yàlla rëbb na jigéen ñi ziyaare ay qabru te di ko baril zawaaraat ci arab moom la ñu tudde siixatul mubaalaxa mooy di ko def lu bare bari kon ñi xam ne tere gu jëkk gële terewu ko mutlaqan maanaam tere goo xam ne kenn sañu ko faaw waaye li ñuy tere kon mooy baril ko kon Aïcha lay wane ne dagan na ci moom mooy def ko kon te bañ koo baril kon jigéen ji dagan na ci moom mu dem ziyaare ji xabru ba te bañ koo baril nag ndax xolub jigéen dafa woyof dafa gaaw a fitnawu jàpp naa ne lu bari ci góor ñi tey sax noona lañ mel ndax baril ga it kat lante gis mooy ay njaaxum rek tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci njaal benn bu leen fàtte ne saxaaba yi ci seen bopp da leen ko tere woon ba ñu sama naan kuntu nahaytukum an ziyaarati al qubur fa zuruha al an mooy ci njaal benn lislaam dana ne noonu bu kenn ziyaara jëb xabru parce que lu mooy rek ñu soppi koo xiram mu tere leen ko bi mu demee nag ba gis ne ñiy dëgër nañ ci wàllu pas-pas mu ne leen mën ngeen koo ziyaara ji kon loolu day mel ne ku yëg ci sa bopp même bu dee góor sax bu yëgee ci boppam ne mën naa fitnawu ca xabru ba kooka bu mu dem ndax lépp luy jam tawxiid rek kooka musiba la ci yow xool keneen asalaamaaleykum wa rahmatullah
salaam wa rahmatullah. nuyu bokk bu baax. waaw di laaj benn laaj rek dañoo gis ni fi mu ne ci biir réew mi bari na ay jigéen yu ñuy gis ñuy muur seeni kanam maanaam seeni xar kanam ñuy laaj ndax loolu soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom dañu ko doon def wala mbir moomu nuñ ko war a mën a jàppee daal nun jullit yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. barakallahu fiikum. loolu mooy li ñuy tudde niqaab ci sharia. kay loolu lu baax la lu baax a baax a baax a baax la te it defe naa ne boroom xam-xam yi juuyoo wuñ ci ne lu baax la waaye fiñ juuyoo kay mooy ndax dafa war nga xam ne ku ko deful am nga bàkkaar wala déet. dañuy wax ne la gën a wér mooy day am fu mu ware ak fu mu ware wut jigéen ji liñ ko tere mooy mu feeñal taaram wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna ba ay ji jeex daganul ci jigéen ji muy feeñal ab taaram lu dul ci kanam baayam wala jëkkëram wala ñu mel noonu. taar bi nag zina nag buñ ko waxee mooy loo xam ne moo ko ci defal boppam. kon jamono yoo xam ne jigéen ji def na luy niroog maquillage wala benn xeetu taar boo xam ne ci xar kanamam la nekk su boobaa obligatoirement dafa war a muur kanam parce que daganul muy feeñal taaram. su dee da ko bàyyi nag ci nature bi ko yàlla bindee mu mel nam mel su boobaa lan gis de nun ci suñuy gëstu fan mën a yem gannaaw buñ sonnee ci masala boobu mooy gis nañ ne du waaj maanaam du obligatoire ci jigéen ci tey dalil yu bari moo koy wone xadisu asma boobu yi nga xam ne Cheikh Nasiruddin al Albani wéral na ko ñu bari di ci sikki sàkka tam doon xadis bu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow asma muy doomu Abu Bakar jigéen su xasee mat mu kallaf daganatul ci moom ñiy gis ci moom lu dul ay ténqam ak xar kanamam xadis boobu day wone ne ñaar yooyu sañ naa feeñ ci jigéen su fekkoon ne kanam awra la kon yonente bi alayhi salatu wasalaam du wax loolu te it sax na ci Buxaari ak Muslim xadis bu wér yonente bi xadis Abdullah ibn Umar yonente bi alayhi salatu wasalaam tere na al muhrima jigéen ji nga xam ne dafa armal di aj wala muy umra tere na ko mu muur kanamam wala mu sol ay gants defe naa ne su fekkoon ne xar kanam awra la duñ jekki ba aj jot ak mbooloo mu bari ma ñu ne jigéen ji sa awra bi nga muuroon kon muri ko nag léegi ci kanam mbooloo defe naa ne loolu mënut a nekk kooku yonuwul sax maanaa kon lan joxe gis daal ci gëstu yu boroom xam-xam yi jàpp ne mooy li gën a dëgër moo di niqaab day lu baax la amaana sax mën naa gën waaye nag pour ne waajib la moom kooku moom mënuñu ko nangu mënuñu ko gisal dalil ànd ak ne boroom xam-xam nag yu mag yu baax yu sell nag gisee nañ noonu def itam seen fatwa mu nekk ci loolu li ëpp ci boroom xam-xam yi Arabie Saoudite li ëpp damay wax ne li ëpp ci ñoom ndax du ñëpp waaye li ëpp ci ñoom seen gis-gis ci loolu mooy waajib la li tax ñu ne waajib la it man ci sama jëm bopp xam naa ko ndax xam naa seen environnement ba ñuy dund ñàkk faa def loolu la muy jur te boroom xam-xam buy fatwa ya muy xool dafa bari yow ma ko dànd rek daal di ne wax na nangam te xamoo lu tax mu wax ko am na loo war a dégg ci fiq te déggoo ko boroom xam-xam bi dana xool texte sharia yi nam tëdde bu ko xoolee ba wëlbati ko ak déggiin wa ak sabab ba taxoon lii ñu santaane ko wala ñu tere ko su noppee ca loola xool li muy dund moom ndax su joxe woon fatwa bi lan moo ci mën a juddoo loolu ñuy wax fiqhul maalaat la ko boroom xam-xam yi di tuddati mooy li nga fatwa boo noppee la cay juddoo jàpp naa ne lu bare bari nit ñaa ngi cay soow tey te comprendre luñ ko di wax ne boroom xam-xam yi Arabie Saoudite am na yu ñuy daganal yoo xam ne yu ñuy tere yoo xam ne dafa war a dagan te xamuñu lu tax ñu koy tere da ngay dégg ñu naan jigéen nuñ koy tere muy kondir fekk ñani jigéen bu mu kondir fii xam nañ la tax ñu wax loolu buñ leen ko laajoon feneen duñ la wax ne jigéen du kondir mukk ndax dañu xam ne beneen société wute na ak bii waaye li wóor mooy jigéen ji yoroon Arabie Saoudite oto di ko kondir ñu ne xëyee na Makka jëm Madina 450 kilomètres di dem moom dong di ko dawal pënoom kërwe ci yoon yi wala mu benn problème mu am ko ci yoon yi bu tax mu wàcc balaa àgg fa mu jëm fitna dana dal ci kaw loolu mooy li wér su ko defee boroom xam-xam ba nag day xool yu mel noonu doo génne fatwaam kon boroom xam-xam yooyu suñu waxee ni jigéen ji na muur kanamam lu war la def seen fatwa mu nekk ca loola
xam naa la tax ñu wax ko am na itam cëslaay boo xam ne bu wér a wér la waaye nag bu fekkee dañuy wax noonu fii dañuy wax ne lu baax la ki ko def na loo xam ne lu baax a baax la waaye nag doon wax ne ki ko defut itam nag dafay daal di bàkkaaru li feeg du daa def taar ci kanamam boo xam ne des koo war a nëbb kanam gi saa bu ci lu tudd taar nekkee loo xam ne moo ko ci defal boppam su boobaa da ko war a nëbb même loxo yi bu takkee ab jaaru sañu ko feeñal loolu la sharia santaane kon mbir moomu noonu la demee kon tekkiwul ne xar kanam bi ci boppam day awra wala loxo yi day awra kii daal daf ne xam naa li mu bëgg a wax moom ala kulli xaal xaw ma ndax leer na am déet daf ne imraatun wasala sha'ra ra'siha aw sha'ru ra'siha ila jabhatiha wa in taxajabat yadharu sha'ruha fa hal yusmaxu laha xam naa bi xalqihi la bëgg a wax jigéen joo xam ne karawam dafa ñëw ba ci ab jëm day lang ci kanam jë bi mu ne su muuroo itam day feeñ loolu moom defe naa mën naa ñàkk am na nu muy muuroo moom du feeñ li mu bëgg a laaj mooy ndax da koy wat wala déet jàpp naa ne am na benn solution bu dul wat ko mooy boole karaw gi féetale ko gannaaw sol loo xam ne wala mu takk loo xam ne ba takk kawar gi ci biir door a jël muuraayam teg ko ci kaw loolu su ko defee moom dara du feeñ waaye nag nu ma mën a def mu feeñ moom yaakaar naa ne ngir yee nag demeewul noonu léeg-léeg am problème yoo xam ne noonu suñu bopp noo koy indi waaye fekk nag amul demeewul noonu kii dafay laaj lu aju ci maanaam col mi nga xam ne day nekk ci biir maanaam tubéy yu gàtt yi ak yu mel noonu ak set jaay ko yi nga xam ne ay col yu gàtt la ñu koy jaay jigéen ñi mu ne ndax loolu mën naa nekk ala kulli xaal su fekkee ne colum biir kër la wala biir néeg nga xam ne digganteem ak boroom këram kepp la kooku moom jigéen ji jënd ko loolu wàññiwul dara ka koy jaay mu jaay ko fi itam dara wàññiwul dara waaye nag li nga xam ne colum biir kër la wala colum biir néeg ñi koy sol ci mbedd nag su boobaa moom ka ko sol kooku moom la bakkaar ba di dal ci kaw loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax du jaagi ni ka ko ñëw mooy borom bàkkaar ba ndax li muy ñëw am na fu ñu ko mën a sole te lislaam du ko tere kon ki ko jël dem sole ko lislaam di tere yow yaa def njaaxum mi ngi mel ni rek kii defar paaka nit mën naa jënd paaka bi ren di cim tabaskeem muy ak jaamu yàlla nit jënd paaka bi agressé ci nit am ci bàkkaar lu tax ñu ne bu kenn jaayee ci paaka kaas bi noonu mën nañ cee naanum ndox wala nga naan ci sam-sam mu doonu jaamu yàlla nga naan nit ka naan ci sàngara mu doon musiba kon ay jumtuwaay la rek da di nag am na lu mat a bàyyi xel mooy li ñuy wax fiqhul qara'in mooy nit kii ñëw di jënd gis nga ci moom ay mandarga yuy wane ne kii su jëndee lii itam fa mu ko jëmi baaxut maanaam naru koo yore ca biir kër ga waaye ci mbedd mi la ko nar a yore su boobaa jaadu na nga laaye ko biir door koo jaay loolee wala sax nga bañ ko ko jaay su fekkee ne mën nga ko kii jënd paaka ngay jaay paaka mu jekk yi ki ñëw ak bëtam yu xonq coy am luy xeeñ ci gémmiñam mu naan gaawal jaay ma paaka bi di kii kooku donte jaay paaka dagan na it nag jaadu na foofu loolu la ñuy tudde fiqhul qaraahin loolu lu ma ta bàyyi xel la yooyu léeg-léeg xarina bi day tegtale ne kii moom donte lii dagan na it moom du ma ko defal waaw lu ci bañ a jaay loolu loolu de wax dëgg man mënuma ifta loolu ifta ne bu nit jaayate lu gàtt loolu wax dëgg sañu ma ko xam naa ku ko jëfandikoo fu ñu ko war a jëfandikoo daal am nga ca bàkkaar moom am nga ca bàkkaar soo amee keneen kuy dama am ñaari question yu ma yu xaw a lënt sama bopp awalan benn bu ci njëkk mooy ci Madinatul Munawwar bu ñu ñëwee
ñu seetaan télé quoi bu ñu gisee nit ñi di ziar kabru yonent bi xam benn cheikh foo nekk di ko wax benn siixa quoi siixa boo xamuñ ndax am na tegtal bi wër na wala wéru ci Madina waaw waaw lu mu ne benn siixa Allah yàlla ni ñu nuyee yonent bi nu muy waxee nit ñi di topp la waaw loolu siixa boobu la ñuy laaj ndax sax na wala xaw ñaareel bi mooy ci Makka bu ñuy seetaan julli jumaa bi des fois yi policier taxaw ci wet imam bi tax jumaa nu mu teddee nit gis ñoo xam ne julli nga jumaa loolu daf ñu xaw a jaaxal daal am na solo waaw bu njëkk bi mooy waaw ala kulli xaal ziyaara qabru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy waral mooy nuyu ko nuyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lenn ci saxaaba yi daanañ ko def ku mel ne Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab daana def saa bu jógee ci tukki bu ñëwee assalaamu alayka ya rasulallah assalaamu alayka ya aba bakrin ya xalifata rasulillah assalaamu alayka ya abati tumma yansarif nuyu yonente bi nuyu Abu Bakar Siddiq nuyu baayam daal di dellu ci këram kon loolu sax na ci lenn ci saxaaba yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam it est-ce que nuyu maanaam lu baax la ñooñu nag li tax ñuy def loolu maanaam siixa boobu man tëggiin woowu nga xam ne moom lañ tëgg di ko jàngal nit ñi ñu koy nuyoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu du caagi ne zikr la wala duaa la wala lenn waaye nuyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam li tax ñi koy defloo nit ñi di leen ko waxloo noonu mooy bañ leen a bàyyi seen bopp te fekk xamuñu ñiy wax loo xam ne lu jaaduwut la suñ leen waxalee nag li nga xam ne mooy la jaadu rek yem ci asalaamaaleykum ya rasulallah ya wax ci moom ay ngëneeli yonente bi alayhi salatu wasalam wax ci Abu Bakar ak xilaafaam wax ci Omar ibn Xataab loolu moom boroom xam-xam yi seen fatwa ba nekk foofa moo di loola lu mën a nekk la dara nekk ci lu baax la ndax moo gën bàyyi nit ki muy tëggal boppam beneen siixa boo xam ne bokkaale day nekk ci biir wala wax loo xam ne lu jaaduwut la amma gis Màkka wala sax Madina léeg-léeg télévision bi di wone imam bi di julli ak nit ñi ci kaaba gi nga gis ay policiers yu taxaw yoo xam ne julli wuñ te xam nañ ne foofu ña fa nekk ñëpp ay jullit lañ loolu moom dëgg la day am waaye li ko waral mooy wàllu sécurité bi imam bi dañ koy garder nu mel ne ni ñuy garder jiitul réew parce que dafa doon koo xam ne moom itam personnalité la boo xam ne bu mag la te it loola amoon nay jamono amu fa woon waaye dañoo dem ba mu yàgg fitna am fa boo seetloo ci mujjug 1979 problème bu mag dafa amoon mooy ay nit ñu ñëw sitting kaaba gi yor seen i ngànnaay tëj xujaaj yi ci biir kaaba ga mu doon fitna joo xam ne continué na lu mat une semaine pour jeexal leen ci biir kaaba ga ñoom mbooloo moomee rek coono yu méttee nga ca woon mbooloo yu bari it nag dee ca lañ commencé nag di sécuriser kaaba gi ay policiers yoo xam ne fu imam bi toll dañ fay toll buñ taxawalee julli it ñu taxaw ku jiima yëngu wala nga jiima def lenn lu dul noona ñu seet sa mbir ñooñu nag firiwul ne duñ julli waaye dafa am ni ñuy jullee mbooloo lañ moo xam ne dañuy xaar ba imam ji dara desut lu dul taaya ñu doora wala lu ëpp ci ñoom boog ba mu des kenn ki garde imam bi xëy na ba dara desul lu dul taaya ñu dugg ci biir julli gi taaya suñ sëlmale ñu àggale seen julli noonu la ñuy def am na ci nag ñoo xam ne moom dañuy bàyyi ba ñu sëlmal julli ba sëlmal ñu julli te it loolu jàpp naa ne sharia mën na leen ko may ndax seeni ulama def nañ ci loolu fatwa ndax xool nañ la mbir ma laaj ñu santaane lu mel noonu te xam nga bu fekkee ne li ñu tudde salaatul xawf am na ci lislaam muy nit ña suñ demee ba jaamaarloo ak noon ya waxtu julli jot may nañ bii kuréel muy julli ba ci des yor ay ngarnaay jaamaarloo ak seeni noon loolu mi ngi ci alquran kon lu mel noonu qiyaas ko fu mel noonu day daal di mën a doon loo xam ne lu ñu war a mën a dégg la lu ñu war a mën a dégg la ndax fitna moom des koy fekk balaa ñëw moo gën jekki ba mu ñëw ndax itam nit ña taxawal ba àggal fitna jekki-jekki taxaw ña doon julli tasaaroo di daw loolu fexe ba fitna bañ a ñëw moo ko gën a yenu maanaam waaw dëgg la ñooñu du benn nit dañuy ay ayloo maanaam julli gu nekk am na ñu fay nekk ñu bokkul ak ñu fa nekkoon bu jëkk julli gu ne am na ñu fa nekkoon ñu fay nekk ñu bokkul ak ñu fa nekkoon bu jëkk mu ne nan la ñuy
déggee waxi ñi nga xam ne dañuy wax ne wala dikrullahi akbar xam naa loolu alquran la borom bee ko wax ne seeni wax maanaam tudd yàlla moo gën a màgg mu ne su ko defee ñu bañee julli maanaam bàyyi julli ba noppi tegtaloo loolu maanaam nit ñoo xam ne daal dañoo bàyyi julli boo leen laajee ñu ne la wala dikrullahi akbar maanaam tudd yàlla moo gën a màgg loolu moom la shakk ne dalaalun mubiin la maanaam réer goo xam ne réer gu jéggi dayo la lu tax mooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du moom lañ wàcce woon ci moom wala dikrullahi akbar wala déet moom lañ ko wàcce woon ci moom ba bis bi muy génn àdduna alayhi salaatu wassalaam ñi ngi koy jàppoo di ko taxawal ci sàppe si muy jéem a julli te nekk ci feebar bu metti daan julli sax julli naafila ba ay tànkam di newi suñ ko laajee mu ne afala akunu abdan shakura kon jéem a créer loo xam ne da nga naan su ma ko defee bàyyi julli ndax damay tudd yàlla kooku moom ku ko def seytaane jekku na la maanaam loolu rek la seytaane doon génn si am na ko ci yow mooy la gën a màgg ci jaamu yàlla yi gannaaw pas-pas bu wér muy julli mu fexe ba dox sa digganteeg moom ku ko perte fii ci àdduna di tuddoo lislaam moom say boo lu ne mën nga ko séentu ci moom maanaam ku bàyyi julli lu ne mën na koo def Al-Ghazali gis naa mu joxe misaal moo xam ne ànd ak ne Al-Ghazali nit la koo xam ne xalaatam yu bare bare bari yu am njëriñ a ngi ci biir waaye am na nag yu nekk ci biir yoo xam ne des koy wattandiku koo xam ne soreegoo ci mën a dégg la muy wax téere bi ñuy wax al-Munqidh min ad-Dalal da ci wax ne julli ni mu koy misaale ki koy bàyyi misaalam mooy koo xam ne dafa ñëw jàpp ne julli mii ginnaaw borom bi daf ne inna salata tanha an al-fahshaai wal munkar nee na am na ñoo xam ne dañ naan julli day dox diggante nit ki ak lu bon nee na ñu am déggiinu ne comme que bàyyi naa lu bon man kon jaratul ma julli mu ne ñooñu seen misaal mooy dañoo xamul ne néewuñ lool dong la julli di def waaye loolu ci yi muy def la bokk nee na misaalam mooy góor goo xam ne dafa am benn jardin am genn garab goo xam ne daf ko faa jëmbat gu ndaw goo xam ne xam naa gën ta rafet ca garab yi jombul wala gënu caa neex xet wala yu mel noonu waaye daal mu ne doomam yi maa ngi leen di dénk daal sàmm leen jardin bi te sàmmaale garab gii nee na faatu bàyyi leen fa ñiy xool jardin bi ak ngarab soos yi ni mu ñaawee ci biir ba mu yàgg ñu ne kii daal ginnaaw fleur yi màgg nañ rafet nañ tóor yaa ngi fi yëpp a ngi fi daal bàyyi ngarab si ci biir amatul benn sens nañ ko dagg nee na ñu xëy dagg garab ga te xamuñu woon ne garab googu ndeke xet gi mu yor mooy dàq jaan yi mais naka ñu dagg garab yi rek jaan yi fees dell ci biir kër gi jóge fenn fu nekk song leen ci biir kër gi matt fii dem ci xale yi def ni yàq musibu mbabba ku ma ñëw ci seen kaw waliyaasu billah nee na jaamu yàlla gi lu mel noonu la misaal la moo xam ne mu baax a baax la borom bi tabaraka wa taala bu waxee ne tudd yàlla moo gën a màgg ba noppi santaane julli defal yépp defal yépp boole li gën a màgg ak li nga xam ne santaane rek bu yonente beeg saxaabam sax ci ba génn àdduna su ko defee doo réccu waaye loo ci bàyyi nag rek réccu mën na caa juddoo rawatina julli te julli ci boppam dafa fees dell ak tudd yàlla jëmmi julli ci boppam daa fees dell ak tudd yàlla moo tax lenn ci borom xam-xam yi li ñu koy firi mooy wala zikrullahi akbar mooy tudd yàlla gi nekk ci biir julli moo gën a rëy yeneen arkaan yi ci des kon yow mi bëgg a génne tudd yàlla googu julli nag yaa ngay tàbbi ci agréer naam di zikr yi waaleykum salaam wa rahmatullah jox ko wa aqimi salaata li zikr yi maanaam kooku illa la boo xam ne dafa bokk ci yi nga xam ne moom julli da koy indi maanaam dàqonte amul ñaari aaya diggante ñaari aaya yi maanaam taxawalal julli tudd ma jooji mooy tudd yàlla gi nekk ci biir julli gi ci jëmmi boppam moo tax lenn ci borom xam-xam yi ni ñu koy firee li ajli zikri la ñuy wax wa aqimi salaata li ajli zikri maanaam soo ma bëggee tudd dëgg
taxawalal julli te julli foofu la tudd gi nekk naam. damay laaj takk sëy waaw ci islam ci jàkka ji rek la mun a nekk wala mun na nekk feneen fu dul jàkka ji et puis itam am na ay waxtu julli yu ñuy tàkkee wala ci waxtu yëpp mun na nekk bon ñaareel laaj bi damay laaj julli ci jàkka joo xam ne dañ ko denc neew julli bi dañ ko nangu wala duñ ko nangu ak ki nga xamante ne mun na dem julli ci jàkka ji te julliwu fa muy julli këram dañuy nangu jullem wala duñ ko nangu ñetti laaj yi laay laaj asalaamaaleykum wa rahmatullah. ndax sëy dañ koy takkee ci jàkk wala ci kër wala fu ñu koy takkee sëy fépp lañ ko mën a takkee bépp place boo xam ne place bu jullit di toog la rek nga xam ne jullit bi mën na faa nekk mën na faa takkee jàkk kon man sëy mën naa nekk ci jàkk ji mën naa nekk ci kër ga feneen fu ñu ko defee itam fu mën a doon fu baax la dina place bu jullit yi dajale wan waxtu lay doon itam amul benn waxtu wuñ tànn nga xam ne dana jàpp ni jullit yi man faa daje man koo teewe man koo seede woo waxtu bu baax la kon formalité yi aju foofu moom amul benn problème dadi nag sëy yu bari jullit yi dañ koy takkee ci jàkk ndax place mooy jàkk mooy place bi nga xam ne lu bari ci jullit yi fa la ñuy daje mooy seen dajewukaay te it dafa doon béréb boo xam ne béréb bu sell la boo xam ne nit ñi lañ fay signé ci ay contrat yu dox seen diggante yu ñu respecté lay doon fàttaliku yàlla fàttaliku béréb biñ ko fase lu mel noonu moo tax lu bari ci jullit yi ñu di ko tànn waaye nag amul charte boo xam ne daa jóge ci charia boo xam ne day wax ne sëy bi fii dong lañ ko mën a takki mën nañ ko takk feneen itam jàkka joo xam ne dafa am ab xabru laajiin wi sax moom dafay laaj day wax ne ndax danañ ko nangu wala déet danañ ko nangu moom kooku meneen mbir la li ñuy xool mooy ndax dana wér wala déet te ñaari mbir yu bokkut la maanaam li ñuy tudde sixa muy wér ak alqabul muy nangu lu ci nekk mbir la moo xam ne bokkuñu moo tax boroom xam-xam am nañ qaayida usuliya boo xam ne day wax ne la talaazuma bayna sixati wal qabul jaamu yàlla gi mën naa wér te duñ ko nangu mën naa wérit nañ ñu nangu ko kon nangu moom meneen mbir la boroom xam-xamu sharia bi ak fiq bi li muy gëstu mooy lii wér na wala wérut xabroo ngi ci jàkka dañuy xool fa ñuy tàmbalee mooy ne loola njuumte la ndax xabru moom palaasam du jàkka it palaasam du xabru lu ca fekk si moroom ja lu ne rek loola njuumte la su dee nit ka faatu ñu indi ko ci jàkka ji loola njuumte la su fekkee daa dooroon xabru ba mu yàgg ñu ñëw tabax jàkka ji ci kawam loola ba tey njuumte la kon def gi moom baaxul mu des nag def nañ ko ba am na boroom xam-xam yi nee nañ dañuy xool ndax am na li ñuy tudde xaail muy miir wala loo xam ne lu dox diggante xabru bi la ak jàkka ji su fekkee lu mel noonu am na kooku mu salli wala xaraj dina am na barrage bu dox diggante xabru bi ak jàkka ji jullil amul muskila su fekkee amul xabru bi dana fàng ci biir jàkka ji lenn ci boroom xam-xam yi dañ ne di su fa julli waaye li ëpp ci ñoom nee nañ mënees na faa julli su fekkee ne ñàkk faa julli day tax doo jullee ci jàkka soo amee jeneen jàkka rek mën ngaa dem julli jëf amoo jeneen jàkka nee nañ jullee fa waaye nag wattandiku la jublu fa xabru ba féete seetal place boo xam ne su fekkee xabru ba ca koñu càmmoñ ba la nekk demal ca koñu ndeyjoor ba nga jullee foofa yow bul jàkkaarloo ko xabru su ko defee bu boobaa insha allah sa julli mën naa wér julli ci jàkka la chaque ne mooy li gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ci jàkka ja te julli mbooloo ci jàkka ja gënee na julli gi ci kër gi 20 fukki daraja ak juróom beneen bi 20 fukki daraja ak juróom-ñaar julli gi ci kër gi mën naa wér waaye nag jullee ci jàkka ja la chaque ne moo gën lu dul dafa am illa boo xam ne moo tax nit ka julleewut ci jàkka ja lu dul illa boo xam ne moo tax nit ka julleewut ci jàkka ja al imam Malik fukki at yi mujj ci dundam daawul julli ji ca jàkka ja su ko nit ñi laajee mu ne leen balil insaanu ala nafsihi basira kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp xam na la tax lu ne nag jéem nañoo wax ne moo tax ñi naan dafa yoroon hémorroïde boo xam ne deret bi day génn ñi dafa yoroon lii dafa yoroon waaye waxul kenn dara moom am na daal lu mat fukki at yoo xam ne dematul ci jàkka ja di julli ji te wóoroon na leen ne am na kàttanu mën a dem ci jàkka ji julli ji waaye defu ko waaye kenn ku nekk xam na ko xam na ne du fiqam ak diineem mayu ko muy bàyyi jullee ci jàkka ja fekk amul ngànt ku mel noonu
ci ngantam dañuy jàpp ne manqué wut dara insha allah ginnaaw ba mu koy mën ma ngi ko doon def wala ba mu amul benn ngant bu ko fa teewoon a dem ma ngi ko doon def bi mu amee ngant bu tax mënatu faa dem wala gis na lu tee mu di fa dem mu toog di jullee ci këram kon kooku dañuy jàpp ne dara insha allah du manqué ci tuyaabaam ci loolu wallahu taala alam waxtu wi jot na kon insha allah dañ dajawaat beneen wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sallam